jërëjëf mbokk yi comme ni leen koy defalee saa su ne ñu leen di jaajëfal baax ñu ngi fii ci plage yi nga xamante ne mooy Ngor ni ñu ko defee ci Alioune Seye Junior noonu lañ fas yéene def ko tey fii ci Feugeula bu Ngor waaye ginnaaw loolu dañuy jël ki nga xamante ni tey moo indiwaat xale yi wan leen li nga xamante ne noonu lañ mën a def ci wàllu sport muy Papa Sow ñu nuyu ko bàyyi ko nuyu bokk internet ñoo ko defee woon fële tey defaat nañ ko fii ban yëg-yëg nga ci am macha allah. waaw Baye Diène ñu ngi leen nuyu di nuyu suñu mbokk fi teew yëpp di nuyu tamit waa Ngor yëpp nga teg ci loxo Feugeula Ngor bi nga xam ne dafa déplacé ak écurie Ngor bi yëpp quoi di jaajëfal ñëpp nag di profité rek di nuyu internet yu ñu suivre yëpp di ñaanal ñëpp faytoor yàlla na yaa defal jàmm quoi. noo gisee xale bi tey. waaw macha allah bu gisee gis naa ni yokku na daal sportif bu nekk da ngay ñaan yàlla bu la gisee at bi sopp gis yow yokkute daal mais balaa loolu nag damay remercier coach ñu fekk fii ñu ngi bunt yi ba mën ñoo bàyyi ñu mën a liggéey ak booy yi dañu fekk fi un très grand champion koo xam ne ba nekk xale ba nekk ma dama koy bëggee muy Père Ibou dama koy sant depuis 92 ans la wax ne daa fa choisir ma koy seetaan ba tey kon loolu yàgg na mu nekkoon champion magam ak yor xale yi kon boo fi ñëwee nag mënu fi wax lu dul mënu fi wax dara moom nekk na lépp ci ñu fekk fi nekk na lépp ci làmb ji macha allah ñu koy nuyu di nuyu ñëpp jaajëfal ñëpp di ne ko ñu daal ci seen tawaay am na yokkute bu baax a baax a baax di ko mu gën a góorgóorlu rek làmb ñu ci kanam quoi incha allah gis naa nga tegal ko ay polo gis naa ko macha allah nga def ko di jàpp mu dóor gauche droite gis naa nga jàppante moom ci wàllu boobu loo centre ci moom. waaw macha allah moom cardio baax na daal gis naa cardio macha allah liggéey na bu baax a baax ak ay entraîneur am côté boxe tamit alhamdulilah bërekat bi neex na macha allah quoi di wax ne daal bon am na avenir ci lamb nu góorgóorlu baax a baax a baax a baax quoi. kon ñoom ñaar ragal nga journée le 29 décembre dina métti daal. mënul yomb xam nga mënul yomb ah kii dafa jël revanche par procuration Alioune Seye dafa dugal fii am sa ndam ci Cité bu Ngor Feugeula tey ñoo furli xaritam wala même ngeen xaritam wala jël revanche xaritam kon combat mënul yomb ci waa Ngor waa Ngor yëpp xam naa ko day mobiliser pour ñëw mën a jël combat bi def ci fulla ak fayda daal. macha allah waaw am na solo ñu lay jaajëfal. ñu lay jaajëfal di jaajëfal waa Ngor yëpp champion kontaan nañu ci seen taxawaay bi ak cër bi ak respect bi mooy li ma fekk fee laa fekkaat fii boo fekkee fee yéen tey laa fekk ci écurie boobu yëpp mu ñëwaat fekkaat fi mel noonu wax ni sportif amul discipline rek sa mën nga percer ba doo yàgg boo ñëwee xool say coach yu lu lay yan nga yanoo ko lu leex nga def ko ci yar ak teggin boo ci sportif ko am moo tax gis naa ko fii ma leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla dafa leen tere bu macha allah quoi di leen jaajëfal écurie ko yëpp nag bu ne sama baax a baax a baax a baax moom maa ngi daa yàgg quoi jaajëf waay jërëjëf